بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية التي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëlëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen masawu coona te di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii, weer wu mag wii, weer wu sell wii. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee, di julli di sëlmal ci sangum bi ne fi muy sayidina Muhammad. di leen jox nuyoo bi nga xam ne nuyoo melul ni moom, nuyoo bi nga xam ne moom la malaaka yi di nuyoo, nuyoo bi nga xam ne moom la waa àjjana di nuyoo, mooy jàmmi sunu boroom du ñëw ci kaw julliti, ndax jàmm mënul jóge fenn fu dul ci yàlla rek la mën a jóge. muy nuyoo boo xam ne ñaan la, di lu am solo sunu boroom bëgg ay jullit bu nu dajee ñu di ko defante. donte ni ki koy jëkk a def moom sunna la, waaye tontu bi moom farata lay nekk. ba jullit amul droit moroomu jullitam nuyu ko mu bañ ko fay. donte ni sunu boroom subhanahu wa taala nattu na leen ñoom ñaar ñu aman jafe-jafe ak jafe-jafe bu mu mënti doon, bu la sa moroomu jullit nuyoo rek da nga koy fay, soo ko fayul da ngay am bàkkaar. kon fay nuyoo farata la. ndokkeel leen, ziyaara leen ci weer wu tedd wiit nga xam ni weer melul ni moom, te li ci nekk ci yiw, li ci nekk ci xéwal, li ci nekk ci teraanga ak li ci nekk ci jàmm, amul benn weer boo xam ne am nga ko. muy gan goo xam ni ñi baax ñépp dañ ko daan gàttandu, di ko préparer ci façon bu nekk. bu dikkee nag ndeysaan ñu dalal ko, ànd ak moom. bu demee ba war a delluwaat ci boroomam, moom gan googu ndeysaan mag ñi da di koy gunge. ñu koy wax ramadaanul mubaarak. ñoo ngi leen ci siyaar di ci ndokkeel, fu ci jullit nekk rek ñoo ngi lay siyaara ci weer wi. ñoo ngi nuyu di siyaara xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew
ak bitim réew. di nuyu di ñaanal ku mel ni sëñ Muntaqa al Basir yal na ko saa borom subhanahu wa taala yokk ay atam dolli ko mu dund téeméeri at ak ñaar fukk, parce que dund bi muy dund ci kaw suuf am na njariñ. li fi maamam bàyyi woon mi ngi koy dundal. di dem ba ca xadra al xadra mubarak ba muy Tiwaawan yi di ziyaara al xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dolli wéram dolli taxawaayam yokk ay atam. moom ak xadaratu malikiya yépp nag bu ñu tuddee Sëriñ Babacar Sy Mansour rek tudd nañ képp kuy njabootu si ndona maamam Sidi Hadji Malick fa nga xam ni fa la tegan tànkam fa la Sëriñ Babacar Sy Mansour teg tànkam, kon nanu ko ñaanal sunu borom mu dolli ko taxawu. waaye boo gëstoo ci ginnaaw këram Madinatu Nuur wala ilmi di Njaasaan, moom it ñuy nuyu di ñaanal Sëriñ Bikaay Kunta, di nuyu ahlu kunti wu yépp nag. bu nu génne foofu di continuer dem ba Kawlax dugg Medina Baye nuyu leen ziyaara leen, jël nuyu bi ak ziyaara bi teg ko ci loxol xalifa bi. ba ci biir Kawlax duna fàtte fu mel ni Léona Niassène di nuyu moom it xalifa bi di ko ziyaara ak mbokki Kawlax yépp. ba ci Thiénaba moom it xalifa bi moom it ñoo ngi koy ñaanal di ko ziyaara ci Ramadan bi. ñëw ba Dakar fu mel ni Yoff Cambérène xalifa Laayeen moom it ñu di ko nuyu di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal sunu borom guddal fanam. baras ku ñëw ba Wakaam nag di nuyu njabootu Nabi Laay Gay di leen ziyaara. ki fi nekkal Nabi Laay Gay ci xilaafa gi ñu koy nuyu di ko jox sunu loxo xol. waaye nag di nuyu kilifa aada yi nekk ci biir réew mi ak fu kilifa mën a nekk rek, waaye ki nekk ci bopp bi xam ne sunu borom moo ko natt mu nekk ci bopp bi tegu fa boppam, yàllaa ko fa teg. te heure bu ci sunu borom paree bu waree dem keneen ñëw keneen dina ñëw. mission bi ko sunu borom subhanahu wa taala di liggéey loolu tant que parigul mënugul dem muy Seydi Macky Sall moom it ñoo koy nuyu di ko ziyaara ci Ramadan bi di ko ñaanal sunu borom yàlla na ko doole taxaw. donte ni moom la yàlla teg ci kaw opposant bi nga xam ne bëgg na noonu ci kaw te liggéey réew mi rek leen bëgg, bu gënee ci ñoom yàlla leen ko saa borom subhanahu wa taala jox. waaye nag di nuyu borom këru Jama TV muy Seydi Wuri Ba di DC, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam di ko ziyaara moom it ci Ramadan biit rawatina ajuma bi moom it di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko dollee taxaw téeñal ko, moo xam ay projet am ak i mébétam ak i bëgg-bëggam yal na ko yàlla sottal barke alquran barke Seydina Muhammad barke Ramadan. moo xam li mu ragal ci dundam sunu borom subhanahu wa taala yal na ko dàqal ni asamaan sore ak suuf. mbokk yi ginnaaw bu nuyoo ñooñu nag
ñu nuyu mbooleem personnel bi nga xam ni ñoo nekk Jama TV góor jigéen mag ndaw bàyyiwunu kenn ku nekk rek ñoo ngi lay jox sunu loxo xol di la ziyaara ci Ramadan bi waaye nag it ñuy nuyu sunu yaayu bopp yaay Adja Fatou Bintou Rasoul Ndiaye ca Ouest Foire mu jiite sopp nabi di nuyu waa sopp nabi yëpp nag yaay Adja Fatou Bintou Rasoul moom nga xam ni mi ngi waajal benn conférence ci le 2 avril bii di ñëw ca Ouest Foire incha allahu na ci ñëpp dem muy le 2 di conférence bu am solo yaay Adja Fatou ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di jël suñu nuyu ak suñu ziyaara jox la ko nga jotale ko mbooleem personnel bi nekk ci sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñoo dellu siwaat ci seen bi ñuy wax Jama TV ci seen émission xam sa diine ñu baaxoo koo am nag ajjuma bu jot ci heure bit ñu ngi ko daan ànd ak sunu sëriñ sunu waajur imaamul akbar mi sëriñ Mamadou Moustapha Ndaw imaam ca waagu ñaay ndeysaan xam naa tey ngànta am ba tax mënul teew waaye ñoo daan bokk jotaay bit imaam Ndaw ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara di nuyu di ziyaarat mbokki jullit yi nga xam ni ñoom lañ jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw kaddu gi ñu yëkkati di wax du xam-xam du ay at du ay pexe du man-man du war a waxit xanaa kay sunu boroom subhanahu wa taala moo nu ko nattoo rek ñu nekk ci kaddu gi lépp lu jub rek na ngeen xam ni ndongo lu doon jéem la ci mbaaxu yàlla waaye lépp lu ci jubu rek na ngeen ko jéggal te xam ni ku matul mënul joxe lu mat parce que doomu adama matul tey nag ñu ñëw ci lu mel ni Ramadan parce que moo yëngu Ramadan moo yëngu te comme que Ramadan yëngu na kenn ku nekk da ciy daal di nekk rek ci biir Ramadan muy weer woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala ubbi na bunti àjjana yépp muy weer woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala tëj na bunti safara muy weer woo xam ni bi mu ñëwee rek la bunti xewal yépp ubbeeku ku nekk buntu boo fëgg mu ubbeeku loo banque bu Ramadan dikkee rek sunu borom dugal xewal yi moom Ramadan nag li muy firi mooy gël bu tàng doomu taal bu tàng manes nañ ko woowee xalu safara lu waral loolu njoonte yi nga xam ne def nga ko ci sa dund muy ay bàkkaar yoo xam ne malaaka yi bind nañ ko bu Ramadan dikkee nga woor te yàlla rekk tax bàkkaar yooyu Ramadan moo koy lakk ni safara di def mat moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni ki gën a perte ki gën a ñàkk ci doomu aadama yi ki gën a sàggan ci doomu aadama yi ki weeru koor ñëw ba passé te sunu borom subhanahu wa taala jéggalu ko ay ñaawteefam
ay njuumam. kon weer la woo xam ni sunu borom subhanahu wa taala bëgg xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak yéene leen yiw moo tax mu teg ko ci loxo sallallahu alayhi wa sallama. den ci ñëw nag ba ku ne xam ni farata la kenn amul droit bàyyi ko lu dul boo koy bàyyi dafay am ay points yu tax nga bàyyi ko. waaye nag moom Ramadan suñ premier point mooy kañ la ñëw ci diine l'islam. boo demee ci téere bu ñuy wax minhajul muslim ca baabu siyam moom mu ni Ramadan daal sunu borom subhanahu wa taala muy weeru koor mi ngi ko jox seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama bi mu jugee Makka dem Medina def fa benn at ba dugg ci ñaareelu atam ba dem ci weer wu ni wax baraxlu mu tombeek 17e jour ci bis bu ñuy wax lundi muy altine sus ci la tombeek sunu borom subhanahu wa taala jox ko Jibril indil sallallahu alayhi wa sallama weeru koor. loolu nga jàngat ni kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama juróom-ñeenti at la woor ci dundam wuji boroomam. ndax lan moom rasulullahi bi muy jóge Makka mi ngi am 53 ans ci âge de 53 ans ci la ko sunu borom ni ko li ma bëgg dëkk bii di Makka nga jóge fi de dem dëkk bu ñu wax Yasriba parce que booba jamono yooyu village la woon dëkku kaw la woon Yasriba la tuddan. bi fa sallallahu alayhi wa sallam demee ci la tudd Madina ndax al madinatu ci arab mooy ville ci la courant commencé ndox mi yokku lépp yokku ngir barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bi muy dem Medina mi ngi ci 53 ans ci 54 ans bi mu am 54 ba dugg 55e bi ci leen ko indil Ramadan weer wa bi ñëw mi ngi nekkan ci weer wu ñuy wax baraxlu muy saxbaan muy weer wi nu génn booba weer yu jot nañ ci am fukki fan ak juróom-ñaar booba bis bi mi ngi tombeek bisu altine ñu teg ci ay fan rek weer wi dee sallallahu alayhi wa sallam commencé woor kon indil naa la date bi koor ñëw ci lislaam léegi koor nag farata la ci bépp jullit pour nga def ko ndax sunu borom subhanahu wa taala mooy addu ci téereem bu tedd boobu téereem bu mag boobu baada auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim boo demee ci suratul baqara am na fu sunu borom subhanahu wa taala woote ni yéen groupe bi nga xam ni de yéenay woote iman ni gëm ngeen ni man maa leen moom ngeen ni nangu ngeen a topp ci ginnaaw yonent bi bu diglee ngeen def bu teree ngeen bàyyi yéen waa groupe boobu ni alxuraan la ni atte woo waxu yàlla la
yéen waa groupe boobu ngeen gëm ni malaaka yi samay mbindeef lan gëm ni yonent yi maa leen yónni ak yonent bu mu ci mën a doon te yéene ni d'accord ngeen ni bisu penc ñëw am na te dina ñëw muy bis bi nga xam ne la sunu borom subhanahu wa taala ci lay fay jullit yi ànd ni ko waaw loolu de gëm nañ ko te nangu nañ ko nag te ñu ngi koy jëfee sunu borom ni kon farataal naa ci yéen koor ñu ne ko luy koor mu ni mooy li commencé ci fajar ba keroog jant bi di so da ngay bàyyi lekk bàyyi naan cër yii ma la jox ñoom it am na lu leen doon dundal moom it danga koy wooraaleel sa bët dafay warul xool lenn lu sunu borom subhanahu wa taala gërëmul sa nopp bi danga koy wooral warul dégg dara loo xam ne rek borom bi tabaraka wa taala gërëmu ko sa tànk yi danga koy wooral warul dem ci loo xam ne yàlla nanguwul loolu yàlla ni loolu entraînement la boo xam ne bu ngeen ko defee ba mat 30 jours sinon mu nekk 29 jours mën na am loolu dina leen jural ngeen ragal yàlla ba dutu leen defati benn safaan te koor gi nga xam ne digal naa leen ko nag seekal yi leen jiitu woon waxal naa leen ñu doon woor waaye bokkun woon façon bu ngeen di woore yéen ak ñoom loolu nga déggit ni war faratal ci bépp jullit moom la ni yaa ayyuhal lazina amanu e yéen ñii nga xam ne gëm ngeen yàlla kutiba faratal naa aleykum ci yéen ñi gëm yàlla asiyaama ngeen woor kama kutiba comme ni ma farataale woon alal lazina ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen fi jiitu woon ci ay nit mais bu fekkente ni woore ngeen comme ni ma ko waxee laallakum xëy na mën naan dem ba tattaquna di ngeen ragal yàlla muy jubóog seen boroom kon mbokk mi na nga ci dégg ni koor farata la ci bépp jullit na nga ci dégg ni koor nit moomu ko malaaka moomu ko wali yu moomu ko jinne moomu ko ab sëriñ moomu ko yàllaa ko moom moo ko digle yi war a mata ci jullit bu dajee ci yow da ngay war a woor soo wóorul da ngay am bàkkaar kooku sa diggante la ak yàlla mais amul dara lu dox sa diggante koor xanaa lu dul ni ngànt ñëw te ngànt li dina ñëw ci kanam sunu boroom subhanahu wa taala dem na ba ci biir muy wax ni fa man sahida minkum zahra falyasummuhu nee na képp koo xam ni fekke nga Ramadan nee na nga woor fa man képp koo xam ni sahida fekke nga sahru Ramadan weer wii falyasummuhu na nga ko woor bu dul dara yaa ngi doon maseng nit te moom fekkewu ko kon soo ko fekkee te di jullit rek woor rek moo la ci war boo wóoru na nga xam ne rek da ngaa topp sa nafs ndax sunu borom moo addu
ñun waxunu dañuy nettali rek. nee na fa man képp koo xam ni sahida fekke nga minkum ci yéen jaam yii asahra weer wi mu fekk la ci kaw suuf ngay dund am wér nee na fal yasumuhu na nga ko woor. yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo addu am ñu taxaw tàllal seen loxo ni waaw yàlla ñun da amal nañ question mu ni ban laaj ngeen am ñu ne ko waaw koo xam ne daa feebar nag mu ni waaw baax na maa ngi ñëw keneen talalat loxoom ni waaw sunu boroom sa sang bi nga yónni moo wax ni asafaru qitaatun min al azab tukki daggit la ci daggiti mbugal yi nga jóge fii ci Dakar di dem fu mel ni Ndar sino Fuuta di yéeg ko wàcc ci oto yi man naam sa poste diisul man nga am problème mu naafila man nga am problème mu xëdd problème mu mbëstën problème mu ndogu xamoo fan la ndogu di fekk ak bu la fekkee ndax di nga am loo ndogoo xamoo fan ngay fanaan ci guddi gi waa léegi ñaari laaj yooyu daal lañ doon laaj sunu borom subhanahu wa taala ci maandu ga ca mbaax ga te yërëm doomu adama mu ne faman kaana képp ku nekk minkum ci yéen jullit yi maridan feebar boo xam ni mi ngi ci yaakaar wér parce que mi ngi koy traité aw ala safarin wala nga nekk ci tukki fa iddatun na nga lépp jour yooyu min ayaamil uxra def ko yeneen bis jamono yooyu même bu la fekk ci ramadan am nga droit bañ a woor waaye bor la nag est-ce que dégg ngeen wax ji kon yow mi jóge fii di dem ba Fuuta amoo fa dalu waaye amoo fa dara lu mën naa am ci oto yi ngay fanaan wala garage sunu borom subhanahu wa taala nee na jamono yi ngay tukki nga xam ni yàggul paasul ñeenti fan ak juróomi fan da ngay dem ñëw doxi fa soxla ñëw nee na la may nan la nga leb ko waxu la may nan la jour yi de nga bañ a woor dan la ko wax may danga koo leb googu nga ko leb moo xam juróomi fan la moo xam juróom benni fan boo ñibbisiwaatee Dakar ba umaat sa koor di woor bu nu koritee juróom benni fan yi nga leben bi ngay tukki na nga ko fay parce que bor la te addaynu laa yamuutu bor du dee moo xam boru xaalis moo xam bor boo ameel yàlla moo xam bor boo ameel sa moroom sax ci fànn bu mën a demee nga fay ko rek sinon mu baal la ko kon laaj boobu benn bi ñëw na mu nekk ki feebar tey faju te feebar yi médecin yaa jox nañ ko garab yu muy jël yoo xam ni da ko war di jël bëccëg wala feebar bi jàpp na ko ba amul kàttan woor sunu borom ne ko lebal jour yi nga feebar bu weeru koor yi passé soo wéree nga fay maa ngi ci li tax dangaa war a woor amoo droit naa man duma woor sama koor diwoo ko yor wala diwoo may wooraaleel wala duma woor damay joxe ndogu ay nax la gémmañ dëgg rek la mën a wax wala mu wax la neen parce que li texte alquran la li texte alquran la kaneen tàllal loxoom ni ko waaw sunu boroom mais bu fekkente ni feebar bi nag feebaru robowaale mooy feebar la boo xam ne du wér
docteur yi xool nan la ba xam ni feebar bi moom munul wér amul garabam te feebar bi munul ànd ak koor mu ni bu boobaa yow mi feebar te feebar boo xam médecin ñoo la xool ni la munul ànd ak koor mu ni da ngay natt mudd moom la nan wa ala allazina yutiquuna fidyatu taami miskin kooku day natt mudd muy heure bu bis bu nekk na joxe 1000 francs waaye nag l'islam waxu la nga dajale 30 jours yëpp 30 000 nga di ko joxe déedéet par jour yàlla ko maanu la yow de doo woor mais sa ñàkk a woor googu feebara ko indi waaye teewul suñu borom dala ni bis bu ne nga génne mudd nag mooy 1000 francs suur na nit koo jox 1000 francs mën na cee lekk ba suur bis bu ne nga génne 1000 francs jox ko way ñàkk pour mu lekk ci lu suur nit la wax waxuñu lu suur kër de lu suur nit benn nit yaa ngi dégg pour wax la rek ngant amul ñetti bu la ci benn dalul amoo droit woor te ñaari sax soo ko bañ a woor danga koy fay te ñetteel bi sax muy yow mi feebar te feebar bu dul wér wóoroo waaye am na sanction bu la sunu borom teg mooy da ngay joxe mudd boobu nag boo ko tolloo rek addiya wala nga tolloo rek yow feebaroo dara jotu la nga naa damay togg ay ndogu di joxe te bañ a woor duma yàlla ngay am ndogu la ngay joxe doo ci am yiw parce que ndab bu setul loo ca def kenn du ko jël te sa ndab setul bala ngay joxe ndogu yow da ngay nangoo woor ba pare soo nanguwul a woor sa joxe ndogu ya 0 la rayal téeméeri nag nga jox ko nit ñi naan ndogu leen ci te nanguwoo jëfee ponk bi yàlla digle am xel dañu koy jariñoo bu la yàlla digalee nit digal la bàyyi la nit ko digle te def li yàlla digle parce que loo gàtt xel loo ñàkk xam-xam xam nga ni yàlla la moom xam nga ni yàlla la bindit nag xam nga ni moo la indi fii ci kaw suuf te bu la yóbbu du tàggoo te xamal nga sa bopp ni ki la teree woor boo dee du la boole ak moom bàmmeel kon am na loo xam ne ay nax la xel du ko nangu ku ne nag am nga sañ-sañ bu la neexee ni wóoruma alxuraan dafa faman kaana fal yu'min faman kaana fal yakfur bu la neexee nga gëm bu la neexee nga weddi mais kooku yow la concerné mais teewul li yàlla wax moom nit ñi dañ koy wax bu la arrangé bu la arrangé wul yàlla nag moom kooram bu ko neexee mu jéggal la mais kooku yéen ñaar la kooku moom yéen ñaar la yaag yàlla la jéggal na la ak jéggalu la loolu ñun xamuñu suñu nekku ci attiwunu mais yàlla dañuy na nga def kon li yàlla wax ñoom moom la ñuy nettali waaye sunu borom gis nga dugal na foofu benn entre parenthèse mu ni waaye yow miy tukki de wala yow mi xam sa feebar garaaw lool mu ni fa man tawattaxa ku mën na nag volonté xayran ci lu baax li gën nga woor parce que moo gën moo ëpp yu fop bu fekkante ne am ngeen benn xam-xam wa an tasuumu xayran yow mi tukki nga jéem a woor mooy li gën mais nag soo wóoruli teewul ay bis la yoo lépp di nga ko fay waaw waaye nga volonté jaayante jéem a woor mooy li gën moo tax wa an tasuumu nga woor donte lii sunu borom may na la ko waaye bul ko mayet nga woor nag moo gën yow mi tukki wala yow mi feebar te feebar bi garaawul noonu bëgg lu yomb rek tax nga ne man temps yi wéeru ma du ma woor waaye da ngay fay te fay gën a jafe nag
te gis nga bis yi ci ko Ramadan bi amul bis bu tolloog moom. li nga ci mën a gañe mënu koo gañe ci beneen bis moo tax sunu borom subhanahu wa taala nii la nga wóor moo gën. pour nga mën ma dégg tuuti gis nga tey bu promo amee soo jëndee orange jënd 500 ñu defal la 1500 bu promo bi jàllee ñu def 3 jours boo jëndee 500 kese ngay am. foofu laa lay waxee Ramadan bi yow mi woor bokkut ak ki leb yow li ngay gañe ci bonus ki nga xam ne woor na ci beneen weer wu bokkut ak Ramadan du ngeen tolloo. moo tax sunu borom ni wa an tasuumu ngeen woor xayrun moo gën lakkum ci yéen in kuntum taalamuuna bu fekkente ni am ngeen dara ci as xam-xam. kon gis nga foofu sunu borom nee na la nga woor farata la ñu indil ko ñetti ngant bu ne indi na benn bu ni waa boo tukkee may na la nga lépp jour yooyu de comme que tukki bi dalaa fekk ci Ramadan waaye bu Ramadan passé na nga ko fay kon kooku moom amatul lu muy wax. ke ci des ni ko feebar mu ne ko waa boo feebar te yaa ngi faju te feebar bi dina tane yaa ngi yaakaar tane jamono yi ngay faju may na la nga lépp fan yi nga wóorul nee na waaye boo wéree bu Ramadan bi passé na nga ko fay. troisième personne bi dikk ni ko feebar bi nag du wér mu ne ko waa feebar bi du wér mais koor gi nga war a koor léegi joxe ko mudd moo koy remplacer ñaar téeméer ba pare mun la nag doo fi bëgg lu yomb dajalee weer wi yëpp joxandoo ko benn yoon déedéet par bis lay xaar heure bu nee ba dog jot nga yëkkati 1000 francs jox nit. kon mbokk mi koor moom farata la ci jullit ñëpp ñu xamandoo ko noonu ku ko deful nag yow bu mu la layyiloo dara luy tee nga jàpp ni doonul farata yàllaa ko farataal ku ko deful bakkanam la topp rek ak li ko neex nag bakkanam dong la topp ndax ku la ni duma ko def amul lay xanaa layyi rek layyi lu yoo xam ni munoo ko wax boroomam xel mu dégg la waaw parce que diine yàlla la du diine nit ku nekk sa alal nga moom ak sa alali baay te sa alali baay tant que déewul sax mooma gooku mais diine alalu yàlla la yàllaa ko moom gone bu ndaw bi ci soog a juddoo mag maa ci yam moom jëfe ndigal bàyyi tere la rek diine moom du dara lu dul jëf yàlla digle na nga def tere na nga bàyyi amu ci sant amu ci dara jëf la ak baax kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko yaayi kenn moomu ko benn famille moomu ko diine yàllaa ko moom. kon mbokk mi koor moom farata la boo ko see sax sunu borom ni même feebar bi nga feebar wala tukki bi nga tukki nga woor moo gën bu ngeen aman xam-xam ndawam loolu mu yónni woon muy sallallahu alayhi wa sallam ni suumu tasixu bu ngeen wooree wér mu ni bu ngeen wooree rek wér bari na bu dul woon Ramadan sax bari na feebar yu nekk sa yaram góorgóorlu rek di woor ay quelques jours nga xool léegi mu daal di wér moo tax gis nga bi sunu borom ne yow mi tukki wala yow mi feebar nga jéem a woor sax moo gën de waaw may nan la nag nga lépp waaye daal li gën soo ko mënee jéem a la woor ndeysaan kon def ki farata la naka lañu koy defee nag mooy da ngay jàpp mooy da ngay bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp loo xam dafa yàq koor nga commencé ko ci fajar ba keroog jant bi di sox kon jant bi di so lan wax bu jant bi duggee rek mën ngaa dog ñoo fi indi ay montre naan 7 heures rek 6 heures rek 8 heures bu jant bi duggee lan la wax ni nga bàyyee lekk nag bàyyi naan sa cër yet noonu nga leen di woorale mais bu fekkente ni bàyyi nga lekk bàyyi naan te sa cër yi ñoom wóorunu sunu borom subhanahu wa taala nee na xiif
koor googu nga koor xiif ak mar rek nga ci am moom soxlawu ci dara ndax woor entraînement la boo xam ne danga koy def pour tàggat say cër ci ragal yàlla ndax bi nga duggee ci néeg bi frigo bi mi ngi ci am na lekk am na lu sedd tëju nga benn nit nekkul ci néeg bi mais ni nga amee ak njàmbur ni waroo jël fur wi lekk wala waroo jël ndox naan pourquoi parce que daganul ci yow te néeg bi yow rek yaa fi nekk nit nekku fi ni nga amee ak njàmbur ci foofu te xiif nga mar nga loolu entraîné na la booy entraîné même bu weeru koor yi passé nga am ci maandu ci li araam ci yow moo xam alali jàmbur moo xam derub jàmbur moo xam leneen lu mu doon loo xam ne rek daganu la ni nga muñe woon ci frigo bi ci biir kër gi ci salle bi noonu ngay muñeet leneen loolu nag yaa ngi koy tàggat yaa ngi koy entraîner ci sa yaram gis nga ki bëgg doole ni muy entraîner di wuti doole ki bëgg xawma dënd leen ko wax poitrine xawma bu demee entraîneur bi ko yor naa ko def pompeel nit defel nit muy def loolu pour mu am loolu noonu la sunu borom subhanahu wa taala indi la ramadan nga tàggatu ci pour defar ci sa ruux noonu la ko indi nga tàggati say tànk tàggat ci sa biir tàggat ci say bët tàggat ci sa gémmiñ gis nga lay wa mu joxoon yaay Mariama nee na dama niséral woor bul wax ak kenn kooku yaa ngi defar sa làmmañ fi ne cooli li muy bari bari weeru ko doo dégg coow marché yëpp boo rombee ci selaw parce que nit ñi xiif nan mar nan te xiif ak mar moom du mbokkum kenn ndeysaan dese tey suba maa ngi koy woo ci bëccëg naa ko da ngaa jàpp mun naa déedéet kay biir bi dara ci nekkul ndeysaan wax la moom koor dafay yar ñëpp mais gis nga ni nga ko jëlee nag mu yar la sa làmmañ bëri wax ji bëriwul même bu ramadan passé noonu la war a mën a mel sa làmmañ ba nga téye ko ba doo ci jëw ay nit doo ci lor nit ndax jàngalekat bu mag bi moo wax ni al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadayhi mu ni jullit vrai jullit original man salimal muslimuna mooy ki nga xam ne jullit yëpp mucc nañ ci moom min lisaanihi ci làmmañam wi xasu ci gor mukk benn gor ci jullit saagawu ci benn jullit waxu ci benn jullit lu ñaaw jëwu ci benn jullit fenalu ci benn jullit mu ni kooku mooy jullit vrai mu ni waaye ni mu ko defee ci làmmañam wa yadihi même loxo boobu ko yàlla joxit jëlu ci alalu jàmbur mukk alalu moroomu jullitam waaye rëyu ci moroomu jullitam waaye dóoru ci moroomu jullitam nee na kooku mooy jullit vrai te loolu entraînement boobu yaa ngi koy am ci ramadan ba tax na sunu borom li tax mu jox nu ko pour nu tàggatu moo tax yow mi woor te sa lamañ wi teewoo ko ci deri gor yi yaa xam yaa ngi leen di tuumaal yaa xam yaa ngi leen di xas yaa xam yaa ngi leen di jëw wala yaa xam yaa ngi leen di dóoral wala yaa ngi leen di nettalil jërul ngay woor parce que sa koor demul parce que lamañ bi dafa war a woor jëru ko xiif ak mar rek nga am amul lu la njëriñ yow mi wóor te sa bët bi nga ci xool lu xaraam moo xam ci téléphone nga koy xool moo xam ci télé moo xam ci foo ko mën di xoole jërul ngay woor
ndax xool lu xaraam sax baaxul ci benn jamono mais ci weeru koor la rawetti ndax bët bu la ko sunu borom joxee am na ñu mu ko xañ da ngay génn même bala ngaa dox fukki mètre gis koo xam ne dañ koy omat kon xéwalu bët googu la yàlla jox naka nga ci xoolee lu xaraam lu yàlla teree kon soo wooree te sëgg ci télé bi muy teg film yoo xam ni kenn xamul film yi lu mu mën a doon jërul ngay woor sa nopp yi la yàlla dénkit muy xéwal goo xam ne am na ku tax da ngay wax ba sonn mun a di yuuxu ci kaw te gënoo ko kon sa nopp yooyu wóoru ci dégg lu yàlla gërëmul place boo xam ne boo fa demee dégg lu naqar yàlla bul dem ca place ba donte ni munoo dox nag jël dara fat say nopp moom mais foo xam ne da nga fay dégg lu naqar yàlla bul fa dem parce que mbokk yi du lekkuma naanuma rek de du lekkuma naanuma de sa cër yi da nga koy wooral ba yëg ne yaa ngi woor ndax gis nga koor sunu borom def cee jaayante nee na asamu lii wa ana aji si bee nee na koor man yàlla maa ko moom wa ana aji si bihi maa koy fayal sama bopp fay gi joxuma ko benn malaaka naa ko joxal diw joxuma ko benn yonent naan ko joxal diw man maay fayal sama bopp mais à mais kon sunu borom di la fay rek jox la sa koor jar na lu ne sunu borom nag ku baax la du jël lu bon lu baax rek la jël kon nag nga woore boog sa noppi yeeg sa lépp dara wóoru ci donte ni munoo gëm say bët ndax réew mi toñ na parce que ku nekk da ngay jóge sa kër te lu la neex ngay def yaa ngay dem marché wala yaa xam fa ngay dem mais li ngay dajeel moom di ngeen a dajee waaye l'islam mu ngi la nga ne ko jàkk di ko xool nag donte ne ko defal yaramu kese sax fekkee da ngaa gëstu yem ci bul ko gëstuwaat continuer boo ko gisul bu la ko kenn wan waaye première gis bi nga ko jëkk a gis l'islam baal na ko parce que loolu jubluwoo ko ci tëyoo ko sa bët da nga siggi rek jàkkaarloog moom loolu jéggal na la ko waaye fixé lu bon te naa mënumaa gëmm samay bët waa marché kenn mënul gëmm mais kenn du xool am hadaf bi ni pour xool déedéet l'islam daf koy teree waaye mbokk mi koor am gi mu am doole mais pour nga xam dooleem ak ñam ko ba xam vitamine bi koor googu yombul dem ba sunu borom subhanahu wa taala ni aji woor ji bu demee ba ngoon jot muy dog demande bu ma jox ma rek ma accepté ko lu ma ñaan ma may ko ko mun duma vérifier sax est-ce que xam nga ni ñaan yi dafa am fu muy jaar ñu koy vérifier di xool demande bi war na dem war a warul dem mais ñetti ñaan yi kenn du ko vérifier direct lay def amul barrage benn ñaanu ku nu tooñ direct te yàlla lay def amul fenn fu muy jaar benn malaaka di vérifier ñaanu ku nu tooñ yonent bi wax ni moytu leen ko ku nu tooñ mu tàllal loxo borom bi direct la yàlla lay def amul ngoon amul suba ñaareel bi ñaanu waajur ci doomam
amul vérifié day def direct ci sunu borom subhanahu wa taala. ñetteel bi ñaanuk aji woor ki woor ba ngoon jot mu téye tàndarmaam pour dog lu mu ni sunu borom jox ma ko rek sunu borom jox ko ko. kon sa demande bi ngay bind te sunu borom du vérifier demande boobu ki koy bind kon li tax sunu borom may la autorisation kon war nga xam ne loolu du lu yomb kon koor du lu yomb. yëmul foofu nee na bu 18 heures xisee jot tàkkusaan sax sa gémmañ googu nga xam ne danga ko tëjën ñàkk génne gi ba tax na am na odeur sunu borom nee na odeur boobu di génn ci gémmañ gi moo ma dàqal lu mën a doon. malaaka yi dañuy ñëw tolloo ki woor di ko bannamteku kon loolu pour nga mën a am di ko malaaka yi ñëw la di ko jigee odeur boobu dem ba sunu borom soxla ko loolu du bàyyi lekk bàyyi naan seulement il faut nga sell tey sellal. bi ci des moom Ramadan unzila fihi alquran mooy weer wi gën ñu jox ko li gën jox ko ki gën. mooy weer wi gën ci weer yi ñu jox ko li gën muy alquran mu gën ñu jël ko joxaat ko mbindeef bi gën ci mbindeef bi muy Seydina Muhammad. kon weer la woo xam ne mooy anniversaire lu alquran kon na nga ci góorgóorlu di jàng alquran loo ci mën ci ay kaamil wàcce ko boo mën a bis bu ne nga wàcce kaamil sax baax na soo ko mënu loo tollool même yow mi liirantu sa liir yeex na mais del liir. pourquoi parce que weer wi boo ci jàng alquran bokkut ak weer yi passé. benn lettre bu nekk junni la yàllay fay junni point 1000 points bal la junni bàkkaar benn lettre waxuma la moo di lettre la lu mel ni bismillahi rahmaani rahim 19 lettres la xoolal nga wax ko bismillahi rahmaani rahim nga am 19000 points yàlla sunu borom subhanahu wa taala jégg la 19000 bàkkaar ci bismillahi rahmaani rahim parce que 19 lettres la nga jàng ñaata page wala nga jàng ñaata xisib ci bis bi. kon weer la woo xam ni jàng ci alquran rek amu ci heure nag ki ban njàng bu gaaw ak bi kenn njàng bu yeex a ci am jàng rek yow mi sa liir yeex del jéem a liirantu bul tayel même bu fekkente ni ñetti pass nga mën a liir sax liiral. yow mi sunu borom subhanahu wa taala nattu munoo liir del ubbi alquran di ko xool ci ramadan bi boo ko ubbee nat waaye xool paas yi di xool mbind mi ni mu mel parce que téye gi nga téye ni téere bi ak sa loxo yàlla day fay loxo yooyu xool gi nga koy xool sa bëti di ko xool te doonte xamoo ci dara waaye yaa ngi xool ni rek sunu borom subhanahu wa taala day fay bët yi koy xool. boo làmmañ wi tuddee na xayrun waaye comme que làmmañu mënul tudd parce que sunu borom la nattu ba mënoo dara ci alquran. weer wi nga góorgóorlu ci bu baax boo xoolee nettoyé parfum xool donte lu mat bul tayel lu mat 15 minutes nga téye ko di ko xool waxi sunu borom ji nettoyé defaraat ba mu normal nga teg sa armoire. yow mi mënu leer bis bu nekk sax del def noonu ci alquran parce que mi ngi ci anniversaire lam ci weer bii la ñëw
maa ngi ci ñëw ci bis ba mu ñëw ak jamono yo mu ñëw ak naka li ñëwee. ndax gis nga alquran bi yow mi ko jàng te di ko sellal ëllëg mooy nekk sa avocat. mooy nekk sa avocat ci buñ la suulee ci bàmmeel du la bàyyi dina toog foofu wéttali la ba bis bi sunu borom di àttee mu taxawaat ci sa wet ni sunu borom kii sama client la. gis nga avocat ni muy taxawoo ab client am di ko plaider pour mu réussir alquran noonu lay taxawee ab client am mooy client bi nga xam ne ko daan ji jàng ci àddina bi guddi ak bëccëg suba ak ngoon. boo fàttoo ba nu suul la wane ginnaaw même pas 5 minutes sunu borom ñi génne woon ruux gi ci yow mu ne ruux gi dellowaat leen ko ci jëmm ja ñu dellowaat ruux gi ci sa jëmm ngay gis di dégg ñi la sotti woon suuf dellu nga leen di gis ni ñuy delloo sa nopp yi di dégg seen tànk yi comme ni muy doxee. foofu ñaari malaaka ñëw fa ni la jugal toog nga jug toog ñun la bindal loo musa def nga ni amuma big ñu ni sa baaraam bi nga daan taayaa mooy nekk sa big moo tax boo dul julli boo boobaa doo am big boo bindee. wallaay sa baaraam bi ngay taaya di wax tahiyaatu lillahi zakiyaatu lillah nga ni awuma fooy ñu ni perkaal bi la sànge xotti ci. lépp loo mës a def keroog ci àddina di nga ko bind mais liñ lay laaj yow kan mooy sa borom mooy kan moo la moom. mbokk mi na nga diglu bu baax nag laaju nu la kan mooy sa baay laaju nu la kan mooy sa yaay laaju nu la ci ban tariqa nga bokk laaju nu la kan mooy sa sëriñ dañu lay laaj kan mooy sa boroom. li may wax bu la neexul ba gëmoo kot mooy li am fekkee da nga bëgg ñu tuddal li leen sa sëriñ dañ lay laaj kenn du la ko laaj. dañ lay laaj kenn moo la indi woon àddina den la laaj ci ban religion nga bokk mooy ban diine nga bokkan. den génn photo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ko ne la ndax xam nga kii nan ngeen defan yaa ngi moom. mais mbokk mi bu fekkente ne ku gëman Seydina Muhammad nga ku ko bëggan nga ku daan jëfe ay ndigalam nga ba fu ñu ko tuddee ni Seydina Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam boo ko gisee rek ni haza huwa rasulullah wala haza huwa nabi kii sama yonent la. ñu génne téere bi nii la noo def ak téere bi mais yow mi daan jàng alquran te bëggan alquran jamono yooyu ni mu mettee laaj yooyu ñu lay laaj alquran mooy nekk sa avocat laaj bu la laaj mu taxaw tontu ko. moo tax nga faral di dégg naan ñu naan bëccëg gi nit ki jëkk a yendoo bàmmeel wala guddi gi muy jëkk a fanaane bàmmeel genn guddi melul ni moom. mel loolu bàmmeel amul guddi amul bëccëg parce que guddi ak bëccëg fii ci àddina la am muy fii mu am jant ak weer yooyu ñooy indi guddi ak bëccëg mais bu dee fu mel ni bàmmeel amul guddi amul bëccëg. amaa nag waa àddina bu la yóbbu bëccëg la yóbbu
waaye bu la nee yoor loolu docteur ku mus a fàtte soo bëggee alxuraan nekk nag sa avocat bi lay plaider na nga ko bëgg na nga ko gëm te na nga ko jàng mbokk mi loo doon mag jàng ko weesul ci yow dem nga ba commencé liggéey soo ko mën a dem jàng oto ba mën koo dawal dem nga ba doon mag soo ko mën a jàng informatique ak leneen loo bëgg suivre ci àddina dem nga ba doon mag fay ku lay ñëw di la ci orienté kon alxuraan bii di téere bi yàlla donte bi ngay ndaw sa papa dugalu la doon nga mag jëlal benn imam wala benn ustaas muy jàng te foofu sax léeg-léeg ma ni bi ci gën a gaaw te ëpp ci barke ngay déplacé di fekk ki lay jàngal léeg-léeg ustaas yi dem ci kër yi dañ koy jàmbaat parce que pour ñu jàngale xale bi xam dara day jafe ma ne ko du barkeel tànk xam-xam dañ koy fekkee mais xam-xam du fekkee léegi ustaas bi mooy jël taxi ak oto di va et vient di dem ak ñëw bu ko fee day yàgg lool mais xale pour mu xam dara day jafe parce que du mën a barke mais yow mi mag bul tayel bu rus gàddul sa téere dem ci imam ba seet heure yi mi am jot nga fay dem ñetti weer rek boo ko te respecté semaine bu ne nga dem fa 2 fois léegi nga mën a lecture boo tegaatee ñetti weer commencé di mën a avancer ndànk-ndànk weer yi nga commencé woon balaa dellusi di nga mën a lire alxuraan bu fekkee alxuraan jaral na la nag kon bu ko defee mbokk yi alxuraan ñu góorgóorlu ci bu baax fonk ko nag dara warul tege ci kawam waroo jël livre alxuraan teg ci suuf jël yeneen livre di ko teg ci kaw alxuraan déedéet loolu rafetul waaw waxuma rafet sax mais loolu jaaduwul même yow boo xoolee sax war nga xam ne du lu légal du lu jub alxuraan ay waxam warul mélanger ak genn wax moo tax sunu borom subhanahu wa taala ni buñ koy jàng na ngeen déglu bu ngeen dégloo mën na am yàlla yërëm leen moo tax bu di jàng alxuraan na ngeen déglu xam nga léeg-léeg nga dugg ci oto chauffeur bi teg alxuraan kee teg musique am portable am coow li jàpp mais loolu bu mu teg alxuraan parce que alxuraan warul mélanger yooyu bu fekkante ni da nga ko teg ñëpp toog ni tekk di ko diglu moom kooku baax na waaye nga teg ko ñu nekk ci leneen yow mi ko teg sax dootoo ko mën a déglu alxuraan leneen la ku xamal la mu saf waaye nag olof moo koy wax loo xamul rek gaayal rek ab xiifam xama du la rey boo xamul vitamine bi alxuraan am ak ni mu neexee ku ko xamul rek xamoo ko moo tax ñu ni fexe ba xam ci dara jar na defar lu dàlli weñ di dox ci dàll yi pour wuti ko la jàngal alxuraan ba dàll yee yàqu waxu soli carax wala plastique de dàlli weñ la wax te dàlli weñ yàq ko yombul kon loolu ci ngay jàngat ni alxuraan leneen la moo tax sallallahu alayhi wa sallama mi sunu borom cité ni topp leen ko déglu leen ko ñu ni waaw yàlla yow mbindee fi ni mu baree yow daal alxuraan rek nga cité si na wax nañ ko topp lan moo waral loolu mu ni leen wa maa yantiqu anil hawa parce que moom du waxee bakkanam waxul pour leble pour gaaruwaali nit waxul pour fayu ko waxan lu ñaaw
waxul pour lu ko neex, du wax pour jot li alal yi ci loxoy doomu aadama yi. in huwa illa waxin yuuxa, heure bu waxee rek man maa ko wax loo. kooku dem moo ni mus nañ ko laaj benn bis ci Kaaba ga moom ak saxaaba yi, ñu ne ko waaw kan moo gën ci nit ñi? waxul borom alal de, moom sallallahu alayhi wa sallam waxul borom askan de naa ki ci famille bi la bokk, déedéet. bi ñu ko laajee dan ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di jëfe alquran te yemul foofu ba pare di jàngale alquran, mooy xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. kon nga xam ne alquran beneen dayoo la ndeysaan mbokk mi. alquran leneen la. alquran mooy alal, alquran moo dim koom. loo mën a am ci àddina te amoo alquran, alquran ko gën. moo tax kenn du ko weccoog dara. bu alquran nekkee ci yow te nga xam ko doo daw topp ci kaw kenn, moo xam buur moo xam borom alal. bu alquran nekkee ci yow laax te nga xam ko. waaye nag am na loo xam ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax ko gën. mooy am alquran ak la ca nekk te yow mi ko yor xamoo ko, loolu nga bañeen ko am sax moo tane. parce que am nga ko mais doo ko jariñoo, doo ko jariñoo te doo ci mën a jariñ ay nit parce que li nga am xamoo ko. moo tax mu ne nga ñàkk ko sax te xam ko moo gën. pourquoi? parce que même boo fekkee amu alquran mais xam nga njëriñ bi ci nekk, di nga def effort pour fexe ko am, pour am alquran. alquran nag mi ngi ci weeram. ci weer wi tombe guddi gu ñuy wax laylatu qadr, ñi ëpp ci borom xam-xam yi nee naan 27e jour la, donte ni am na ñu indi yeneen. waaye li ëpp même julliti ci àddina bi boo leen xaajan ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp 27e jour ba leen ko jàpp. ndax sallallahu alayhi wa sallam moo noon laylatu xadar daal ci biir weeru koor la nekk. loolu moom wóor na ma. wóor na ma ne ci fukki fan yu mujj yi la nekk. wóor na ma ne fukki fan yu mujj ya bis bu tóol la ca, mooy bis bu impair. kon seet leen ko ci 21e jour, sinon 23 jours, wala 25e jour, sinon 27e jour. baatu laylatu xadar boo ko xoolee ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? ñett. même boo ko dee chiffre moom presque loolu lay jox. ci guddi laylatu xadar ci la sunu borom subhanahu wa taala jël alquran jox ko sayyidul malaayiki, muy sangum malaaka yi. ndax lépp nag loo gis am na sang, lépp loo gis am na xol. sangum nit ñi Seydina Muhammad la. sangum alquran ayatul kursi la aaya bi, mais bu dee sóoraati yaasin la ñu ni yaasin mooy xol bi. sangum malaaka yi muy Jibril la.
sangub dëkk yi di Màkka sangub bisi ñi ni ajjuma la ñi ni altine sangub weer yi Ramadan pour wax la rek mais sangum malaaka yi mu Jibril ci la ko sunu borom subhanahu wa taala ci guddi laylatu xadar la jël alquran laxas ko ci benn morso bu weex ambale ko ba mu rafet ñu ko yóbbu ko asamaanu àddina mooy asamaan bii ñuy seen première asamaan bi mooy asamaanu àddina mooy sun asamaan bii ñun ni ko bokk fa yóbboo nga teg ko ca place bu ñuy wax baytul izza te baytul izzati fala Seydina Jibril jël alquran ja teg foofa moo tax ñu naan alquran guddi laylatu xadar la wàcc ci Ramadan mais boobu wàccul ci kaw suuf de déedéet mi ngi wàcc ci asamaanu àddina bii ci néeg bu ñuy wax baytul izza moom alquran nag bi mu commencé wàcc ci kaw suuf ba fi mu terminé wàccatul diiru 23 ans la ñaar fukki at ak ñett bi mata ñaar fukki at ak ñett nag ci la dem ba benn aaya wàccatul nag alquran lépp fi mu nekk di baytul izza lépp ñëw na ci kaw suuf moom alquran nag wàccandoowul benn yoon globalement nee naa la ci diiru 23 ans la wàcc bi muy wàccit amuleen heure daan na ñëw suba teel daan na ñëw yor yor daan na ñëw digg bëccëg daan na ñëw ngoon daan na ñëw guddi te moom alquran ci yii lay dox benn dafa ñëw pour digle def leen bi mu ñëw pour tere bàyyi leen bi mu ñëw pour digee ni ku def nangam gañe nangam bi mu ñëw pour tëkku soo defee de lii la cay fekk dinaa la duma de mu ñëw ak xisas muy ay nettali ay histoire nettali dëkk sangam ne ban defee lii leen ca fekk ak histoire tel de xewan na mu ñëw it ak àtte ay loi ku def lii peine bi lan la wala teg ku def lii peine bi lan la wala teg kon ci yooyu la alxuraan ñëw des na nag mais waxtu yu moonu dab mbokk yi li ñu amoon ci heure jot na ndax 23h presque jot na 2 minutes moo des boo nu toppee aju biir ñëw den la indil alxuraan ñaata suuraat la ñaata aaya la ñaata xisib la ñaata rubu la ñaata sumun la ban aaya moo jëkk a wàcc ban aaya moo mujj a wàcc ak alxuraan kan moo ko bind kan moo wax ñu dajale ko def ko benn téere point yi kan moo ko indi masque yi kan moo ko def boo nu toppee incha allah ajuma bii di ñëw mun yàlla maye dund ak fekkee incha allahu den leen mottali loolu donte ni fi ñu taxaw sax du taxawkaay mais heure bi ñoo jot mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax nag di leen jéggaluwaat nag di leen ziyaara di leen balu àq bu baax lépp loo xam ne jum na rek ci mbaaxu sunu boroom la ak yërmandeem waaye lépp lu ci jubul nag doomu aadama bu mata di rek bu ñàkk fasaaxa ñàkk xam-xam doon jéem moo tax ay dëng-dëng nekk ci ak i jub ak i jubati mbokk yi bu ko defee nag ñu nuyu ay mbokk rek yoo xam ne mënuñu leen a bañ a nuyu ziarawaat nañ ñëpp it nag ñu jàkkaarloo woon ñun dinu xool
xalifa yi ci réew mi yëpp nag ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziarawaat nag it di nuyoot nag it borom kër gi duñu ko mës a fàtte waaw du ma den di wax ni ku baax la ku oyof la ku mën a rafetal la man de wax dëgg yàlla xaw ma defoom heure bu ma amee soxla su ma ko woowet day wuyu ba ci ngoone ci mujj maa ngi koy téléphoné mais dafa jël te donte ni léeg-léeg mu jàpp mais pour wax la rek ku baax la ku woyof la man de dañu wax ni saalum yi ñooy wax boo nee niw baax na ñu da nga naa baax na ci man waaw mais man de wax dëgg yàlla te jàpp naa ni mel ci man noonu la mel ci ñëpp it man xawma defoom bu fekkente ni am na ko man xawma ko gisuma ko dégguma ko muy Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara di la ñaanal sunu borom yal na la doolee taxawu di am kontaan ak mbégte lool nag ci yow borom baax nga ku woyof nga ku yiw nga ku dal nga Seydi Wuri Ba yal na la yàlla jàppale waaye nag di nuyu ay mbokk yoo xam ne dañuy ànd ak ñun saa su ne léeg-léeg ñu ànd ak ñun ci Facebook bi ñoo ngi ànd ak ñun ci YouTube am na ñoo xam ñoo ngi koy jàpp seen kër te depuis nag musuñu noo bàyyi bi ñu nekk Zabiba TV ba Touba TV ba ci Haute TV fu ci mus a nekk rek dañuy ànd ak ñun saa su ne benn ku mel ni sëñ Xasan Jaxate ci monument maa ngi koy nuyu di ko ziyaara Asan ñoo ngi feddali sunu kóllëre sunu xaritoo sunu mbokkoo di la ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala yal na la doolee taxaw di am kontante ak mbégte lool ci yow it ndeysaan fan yee la ni doom yi oustaz fexeel doom yi xam jawhara ba mokkal nañ ko Asan Salimata mokkal na jawhara tari na ko tey Pa Dudu moom moo desee mokkal mais besam dina ñëw incha allah ndeysaan Asan ku baax la ndeysaan Asan beneen nit la gis naa ku ne jaxasoog naa ku ne mais ku mel ni Asan yombul ku mel ni Asan yombul ci réew mi bu ñu jógee foofu nuyu Asan ba pare ñu ngi nuyu moom it Seydi Marème Diouf ci cité avion Marème Diouf ñoo ngi lay nuyu ndeysaan démb la yëkkati suukar koor su am solo meew café yëpp lu am solo ndeysaan def ko ci benn pañe jox benn nit ni ko joxal oustaz Marème jot nañ ci yóbbante bi suukar koor si jot nañ ci ndogal yi yal na yàlla fay yal na yàlla barkeel yal na la yàlla dégg te gis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni weeru koor nit defu ci lu gën saraxe ak jàng alxuraan lu am solo la ci weeru koor di ci saraxe ak di ci jàng alxuraan di nuyu dem ba Ouest Foire di nuyu sunu yaayu bopp nag yaay Adja Umu Xayri si borom waañu Tiwaawan yaay Adja Umu Xayri ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di nuyu sa seti Ale ak Mouhamed ba ci Moustapha maa ngi koy nuyu di nuyu Ndey Maguette yaay Adja Umu Xayri ku bëgg diine la ku baax la ndeysaan ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér yal na yàlla doolee taxawu yaay Adja Umu Xayri si waaye nag it nuyu koo xam ne moom it dem ba asalem Grand Médine ku mel ni yaay Adja Fatou Bintou Rasoul Thiam ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ci koor gi di la balu àq ci koor gi di la bal àq yàlla nanu yàlla boole baal ndeysaan moom soxna la soo xam ni moo gën a tabe ab taw mu yaay Adja Fatou Bintou Rasoul Thiam moo gën a tabe ab taw waaye nag mën na nekk ndax lan rasulullahi ku tabe woon la te tabeem rasulullahi dëgg-dëgg mi ngi ko daan wane ci weeru kooram ci la daan gën a tabe moo daan dàq baatare képp kuy baatare yaa Adja Fatou Bintou Rasoul ku baax la chaque ramadan ndeysaan personnel bi ko yàlla booleel ñëpp lay jox suukar koor kenn ku nekk mu wàññi gros suukar jox la ak yeneen boole kook teraanga yoo xam ni daal macha allah yaa Adja Fatou Bintou Rasoul Thiam ñoo ngi lay ñaanal sunu borom nga dund at yu baree bari bu ko fee mbokk yi ñoo ngi yem foofu rek di leen tàggu ba sunu borom subhanahu wa taala indiwaat nu fiit nag in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah maa ngi dem ba Kër Massar di nuyu Moodu Ibra Sarr sunu xarit la sunu mbokk la sunu wëllëre la Moodu Ibra Sarr mi ngi nekkan fii ci EF Almadi daan ci liggéey mais léegi ndeysaan
ñu orienté ko affecté ko ci AF Plateau Dakar Plateau fa lay liggéey Modou Ibra Sarr ñoo ngi lay nuyu di nuyu soxna si di nuyu njaboot gi maam Cheikh nuyul ma ko bu baax a baax maa ngi koy nuyu ndeysaan sama doom soosu di nuyu mbokki Kër Massar yëpp it nag Modou Ibra Sarr maa ngi lay balu àq ci koor gi di la bal àq di la ziyaara in uridu illa al islaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah